aca final poids léger fii ci Niakhar le 20 juin 2026 diggante Ablaye Ndong Fissel ak ki nga xamante ne mooy Ouza Diaré aca Ablaye Ndong Fissel lañ jàkkaarloo moo ngeen lu weex li aca ñu fatale leen Ouza Diaré moo fi gën a Thiatou Fissel demi-finale Ablaye Ndong moo fi gën a Mbine Moussa demi-finale aja di nuyu waa Fissel di nuyu bani geew borom Mbissane borom Fissel Mbadane aja di nuyu waa Diaré final poids léger Ouza Diaré Ablaye Ndong Fissel daan na ko Ouza Diaré daan na ko la ilaha illallah doole doxul jàmm